huile Salam Sénégal diwla bu ñu raffiné ànd ak qualité bu jéggi dayoo defaree ko ci gerte bi ñu bayee Sénégal entreprise Bawol Invest SA di groupe Sidio taxawal ko huile Salam Sénégal qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel. حمالي على ما يلمى الغفص والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حمالي على ما يلمى الغفص والسفر. tey mbokki téléspectateur Touba Allemagne TV yéen a ngi seen doom ànd ak seen doom seen xarit soxna mooy Bintul Khadim waaye nag tey mu koy defee si kër gu mu miin di ko defee si kër bàjjanam nga xamee ne mooy soxna may Saxiir borom Laylatul Qadar ku ne xamoon na ko macha allah waaye nag bala ñoo commencé jataay bi dañuy ziar soxna Astou di ko ñaanal mu yàgg niw yoon waaye tamit ñaanal ko mu yeggale liggéeyu maamam ba ak liggéeyu yaayam ju baax ja nekkoon Touba ja nekk Touba incha allah rabbi kon sëñ bi ñu lay jox nga ubbil ñu ci xasida rek ndax soxna may ku ne xam na ne Alxuraan ak xasida rek la daan nooyee. man sanna xayrallahi yughni aw yadur fazaaka fi daarayni zu kaddin wa dur man sanna xayrallahi yughni aw yadur fazaaka fi daarayni zu kaddin wa dur annafu wa durru min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani النفع والضر من الرحمن ليس من البيدان والسودان سان إلهي بالمناجهات وأبدا أغنى يدي أنهاتي دل علي العلماء والأولياء من لا يسأل قوتي وحوليا قصيدتي فقد قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام هديتي محجلة كل الملك كان المناسعا وأعزاء الملك مع التواجع النصار الله لي بلا إله إلا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أدي خادم رسول. jërëjëf sëñ bi ci xasida yu am solo yooyu ñu lay jox sëñ bi nga sëriñ Cheikh Fall nga waxal ñu naka xamale ñu kan mooy Badiane Astou pour waa Touba Allemagne TV ñuy seetaan te xamuñu kan mooy Badiane Astou. salaamaaleykum mbokki Sénégal ñoo ngi leen di nuyu ci télé bu mag boobu nga xam ni à travers le monde entier kenn dootu ko laajte muy Touba Allemagne TV. fu ñuy ñëw nag fii ci kër Soxna May mu Xaadimu Rasuul fekk fi jàmbaaram ji Soxna Astou mii nga xam ni bi Soxna Bali génnee suñuy bët des ci suñuy xol tubaarkàlla macha allah kenn néewut bi fi Soxna Bali nekkoon tey jii ci màggal gi Soxna May nag jàmbaar la woon jàmbaari Serigne Touba la woon nekkoon ak magam yu baax yi ñu di ko xooli Serigne Touba mu di leen xooli Serigne Touba ñu jagleeloon ko nag bis bu mag boobu nga xam ne mooy Laylatul Qadar nga xam ni à travers le monde entier bu bis bi yegsee fu waay toll ci réew yi da nga départ dikk Sénégal fekk si Laylatul Qadar gi mu àndoon ko ak i mbokkam àndoon ko ak njabootu Serigne Touba ga ba njabootu Serigne Touba ga làqu Soxna May làqu bàyyi ñu ak Soxna Bali jël relève-am ànd ko ak ñun ci pëstéef ci jom ci ngor tubaarkàlla ba tey jii bàyyi ñoog nag doomam ju baax ji lu ñu maroon ci Soxna May mar ko ci Soxna Bali yàlla nañ ko naan ci Soxna Astou nag tubaarkàlla macha allah ku ko xam ci nii nga ko xam Serigne Cheikh la bàyyam tudd Cheikh Modou Moustapha taawu Serigne Touba ko jur waaye nag Soxna Bali ko jur Soxna Bali Soxna May caatu sëñ Bamba Soxna Astou nag ndobinu loolu lépp nag atam bëriwul waaye du xale du jiite li mu jiite te kenn yëddu ko bu màggal gi jotee kenn du ko gën
bu màggalu Serigne Cheikh ñëwee Daaru Xuddoos kenn du ko gën waaye nag bu Laylatul Qadr jotee nga xam ne mooy bisam dina ko ànd ak ñëpp waa yéen ñii nag nga xam ne yéenay waa Touba Allemagne TV kooku mooy soxna Astou soxna Astou ngi ci waañ wi soxna Astou ngi ci gan ñi soxna Astou ngi ci mbooloo mi soxna Astou ngi ci xasaay di soxna Astou ngi ci daayira yi kenn ku ne tubaarkàlla macha allah la war si digganteeg moom dina ko jëf yéen nag yéen waa Touba Allemagne TV kii ngeen doon laaj mooy soxna Astou tubaarkàlla ku koy laaj ku nekk du réer. macha allah comme ni nga ko waxee xamale nga ñoo ko doomi Serigne Cheikh Mbacke Dia waaye mu soxna leeruk soxna Bali ba kon soxna Astou kenn dootu ko présenté comme ni nga ko waxee waaye nag mu mel ni bu jamono yi daan jot ñu mu ne suba la màggal soxna May da daan taxawee lii bu am solo soxna Bali di ko taxawee bu am solo kon ren nan la ko soxna Astou na la taxawale. xam nga yoonu Serigne Touba. amul tànki gannaaw. te it Serigne Touba su la jiitalee dalay woon yoon moom du la jiital fakkartal la bu la jiitalee dalay woon yoon soxna May bi mu fi nekkee bu Laylatul Qadr masaana jot da nga daan gis njabootu Serigne Touba gi ku mel ni Cheikh Saliou Fat Diakhaté gis ku mel ni Cheikh Abdoulaye Mariama gis ku mel ni Cheikh Abdou Khadar gis ku mel ni Cheikh Abou Madiane Serigne Souhaïbou kenn ku ci nekk di dikk ci moom kenn ku ci nekk di bànneexu ci sama room ngir Serigne Touba waaye nag loolu lépp bi nga xamee ni dafa yàlla dafa def la ko soob soxna Bali nekk fi waaye ñoom kenn ku ci nekk sa doom ji nga fi bàyyi day dikk ànd koog soxna Bali ba bis bi jeex waaye nag tubaarkalla jàmbaar ju am ji jom te donn ko te donn ngor te nga xam ni tubaarkàlla macha allah addi yaag mu yaar lu mu ci lekk bu géexee mu rees muy soxna Astou Gaynde kenn dootu ko laaj loola nag bu yegsee dafay mel ni soxna May jëlee naa soxna Bali waaye jukki fi benn yoon la mu daan doxale noonu la ko soxna si doxale ànd ko nag ak njabootu Serigne Touba gi surtout Serigne Touba fu mu nekk muy jigéen muy góor bu bis bi jotee da ngay dikk penkook soxna Astou ànd ak moom ngeen di bànneexonte tubaarkàlla macha allah su màggalu Daaru Xuddoos jotee noonu bu màggalu Laylatul Qadr jotee noonu rawatina nag màggal gi nga xam ni dafa généraliser ñoom ñëpp ko bokk kenn ku ci nekk ci bànneexu sa waro waaye nag dinaa la xamal leen booli yi mi ngi ci biir misu yi mi ngi ci biir booli bañe yi mi ngi ci biir ak addi kenn ku ci nekk tubaarkàlla macha allah ku Serigne Touba jur baayam na ko yaayam ja daan defee noonu la koy defee oto yaa ngi diqale rek kenn ku ci nekk la war sa digganteeg moom mi ngi koy jëflanteeg moom waaye nag sëti Serigne Touba yi ñoom ñëpp ñoo ànd booloo di xool soxna Astou ngir Serigne Cheikh di xool soxna Astou ngir Cheikh Modou Moustapha di xool soxna Astou ndax soxna May caatu sëb waaye daalu bus ci tam ñi ngi jàkkaarloog moom di ko xool ndax soxna Bali nag si sëñ Cheikh Awa Balla ko jur Cheikh Awa Balla nag tubaarkàlla maam Cerno ko jur te sëñ Bamba bi muy dem ci géej gi lépp Cerno la ko dénk bi mu dikkee kenn gisul fu mu ko laaje Astou daal diggante Touba ak Daaru tubaarkàlla macha allah boo ko ci laaj doo réer. macha allah may daaroo ko jur mooy borom Daaru Wahab mooy dooram Daaru Musti comme niñ koy waxee bàjjen May te gis nañ taxawaay ba waaye nag comme na ko sëñ Moussa ko doon waxee rek ne bu ay càmmiñam dañ daan ñëw naan ko sungu sàngam mu ne leen nan leen def nangam ak nangam noonu la soxna Astou di doxaleeg baayam yi mu fi nekk ak magam yeeg rakkam yi nga xamee ne ñoom la bokkal Serigne Touba waaye ñoom la bokkal maam Thierno Fati kon mu mel ni jotaay baa ngi noonu ñu ziar si woon waa Touba Allemagne TV yëpp soxna Astou Gaynde Fatma waaye soxna Astou mu soxna Bali waaye mu soxna May bintul Xadim mi ñu ma dippee kon dama ci am mbégte bu baax a baax di wax ne incha allah ba yeneen jotaay ak Touba Allemagne TV ak soxna May bintul Xadim. ñoo ngi ko am kontaante lool ak mbégte teew di la xamal nag ni kër gi sa kër la tubaarkàlla waaye nag yaa ngi gis nag soxna Astou mbokkam yaa ngi nii dar ko xaritam yaa ngi nii dar ko doomi ndeyam yaa ngi nii dar ko te kat ñoom tubaarkàlla macha allah bi soxna Bali nekkee noonu lañ daan defanteeg soxna Bali seen waajur yi noonu lañ daan defanteeg soxna May ñu ko daan def ak ñoom waaye nag tubaarkàlla dara ci kër gi changé wul dafa mel ni soxna May jug fi ndax Sëñ Bamba nag du samp dara luy sempeeku salaamaaleykum. Huile Salam Sénégal est une huile raffinée de qualité supérieure, fabriquée à base d'arachide cultivé et récolté au Sénégal par l'entreprise Bawol Invest SA.
du groupe Sidio. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel. حماني على ماء ما الغفص والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماء